الجنة TV. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen nuyu ci képp koo xam ne mi ngi ñuy bàyyi xel ci chaîne bi di الطريق إلى الجنة TV waaye dellusiwaat nañu incha allahu taala comme niñ ko baaxoo di def ci suñ vidéo bee jàlloon ñu doon wax ci li nga xam mooy alxaydu xam naa dëggaloon nañ vidéo bi ñu bëri jar nañ ko siiwal waaye tey incha allahu taala dañoo ñëw di leeral ak nifaas buñ ko waxee benn dara la bu nekk ci jigéen moom tamit comme ne xaydu de amee deret boo xam ne si nii ci jigéen lay génn waaye tamit bii tamit deret la boo xam ne ci jigéen lay génnee am na solo tamit jigéen ñëpp bàyyi ko xel waaye tamit am na solo tamit góor ñi bàyyi ko xel tamit incha allahu taala ndax njëriñ la boo xamante si nii ñëpp dañ koo war a xam incha allahu taala dinañ leeral lan mooy nifaas taarif bi dinañ ko leeral diir bi nga xamante si ni moom lay am waaye tamit leeral li nga xamante si ni moom la nifaas di tere ak ginnaaw boo xamante si ni deret nifaas dafa dagg am beneen deret bu ñëw danañ leeral loolu tamit lan la incha allahu taala kon bismillah dañuy njëkk ci li nga xam ne mooy nifaas leeral taarif bi mu ne nifaas benn deret la boo xamante si ni deret bu naturel la boo xamante si ni day génn ci jigéen gi ci ginnaaw boo xamante si ni nii am na doom maanaam jigéen gi diggante bi muy amee doom lay génn ci moom mooy deret jooju wala ginnaaw bu amee doom ba noppi incha allahu taala maanaam deret la ju naturel la joo xamante si ni nii jigéen gi jamono yi muy amee doom lay génn ci moom maanaam deret ji jigéen day ànd ak moom wala ginnaaw boo xamante si ni am na doom ba noppi léegi lay génn ci moom incha allahu taala kon loolu moo nekkoon taarif bi ñu ñëw ci mudda bi nga xam ne moom lay am mooy diir bi ñu ne diir bi nga xam ne moom la nifaas di am 60 jours la maanaam surtout na yomoon maanaam 60 jours lay am waaye tamit amul beneen lu gën a néew li nga xam ne si moom lay am ci loo xam ne si ni moom lañ gaaral kon nifaas daal liñ ci mën a xam ne ci diir bi muy am mooy 60 jours daal lay am incha allahu taala loolu moo nekkoon diir bi nga xam moom lay am léegi ñu ñëw ci li nga xam ne si ni moom la nifaas di tere incha allahu taala mu ne nifaas lim lay tere mooy lépp loo xamante si ni nii xaydu dala koy tere rek mooy li ñu waxoon ci vidéo bi passé lu mel ne ay julli ak ay woor ak laal kaamil ak yu mel noonu yëpp nga xam ne xaydu dañ la waxoon ne moom la lay tere loolu noonu jàppal ne tamit moom la nifaas di tere tamit kazalika waaye tamit ñi nga xam ne si dañoo amee deretu nifaas maanaam li nga xam ne si ni wóoruñ ko woon maanaam bu fekkee ne seen dañ koor gi day doog a dugg fekk ñi nifaas dab leen ñi doog a am doom bu fekkee dafa dem ba weeru jeex te tamit dajante deret ji dagg boobaa tamit day woor weeru koor gi yëpp li nga xam ne si ni wóoru ko woon da koy fayaat waaye tam bu fekkoon da kaa fekk ci biir koor gi ba mu woor ba am doom naka noonu tamit li mu jotul woon a woor bu paree tamit bu laabee da koy fay incha allahu taala waaye julli gi nga xamante si ni tamit daawu ko julli yi nga xam ne si ni rawoon na ko yooyu tamit du ko fay comme niñ ko waxee woon ci alxaydu rek incha allahu taala moom du fay julli gi incha allahu taala léegi nag al istixaadatu la ñuy bëgg a leeral mu nu fekk ne seen deret ji nga xam ne si ni ci amee nifaas da koo am deret ji daal di weesu maanaam mudda bi nga xam ne si ni waxoon nañ ko maanaam comme mudda xaydu ak nifaas loolu dañ koy jàppee deret joo xam ne deretu feebar la maanaam deretu jàngoro lañ koy jàppee comme liñ la waxee woon ci alxaydu ne la bu fekkee ne si ni deret ji dafa weesu 15 jours yi bu fekkee da koo weesu kon leneen liñ gisaat dañuy jàpp ne loolu du deretu mbërëk waaye beneen deret la waaye tamit naka noonu nifaas boo demee ba deret ji weesu 60 jours yi nañ jàpp ne tamit deret ji nga gis jeneen deret la waaye du nekk deretu nifaas waaye tamit bu fekkee ne si ni ki nga xam ne dafa amee nifaas deret jooju dafa continuer di dem ba weesu 60 jours yi boobaa moom day julli woor weeru koor day julli daal di wër kaaba ga naka noonu tamit dana mën di sëy ak jëkkëram maanaam waaye tamit avant loolu nag di ko ci fekk na fekk na sangu ba noppi incha allahu taala ba laab mën a ànd ak jëkkëram tamit wër kaaba ga tamit daal di julli daal di woor incha allahu taala waaye tamit na jàpp bépp julli nag maanaam julli gu muy julli rek incha allahu taala na jàpp maanaam bu fekkee tisbaar na jàpp tàkkusaan kazalika na jàpp timis gee ak fajar yëpp buy julli gu ci nekk da koy jàppal incha allahu taala kon mbokk julli lii lañ ñëwoon incha allahu taala di ko leeral mu nekkoon li nga xam ne mooy nifaas incha allahu taala ñëpp bàyyiwaat ko xel mu nekk loo xam am na solo trop ci jamono ji ñu toll ñëpp war koo xam muy góor ak jigéen incha allahu taala di leen ñaan bu baax ngeen partage vidéo yi te xam ne chaîne bi lu am solo rek lañ fi dugal
kon li leen indi doon wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh